dooree mooy Abdoulaye Seck nekk doomu Idrissa Seck premier ministre mi nu xamoon wax nañu ne daf doon tenté ngir rey boppam xaru xibaar bi Seneweb ñoom ñoo ko xamle nee nañ incident bi mi ngi am ci kër Idrissa Seck la am jamono boobu jàpp na ne Idrissa Seck nekkul ci kër ga ndax dafa génnoon Dakar nekku fi woon kër Idrissa Seck bi nekk Point 1 fa la xewe Abdoulaye Seck mi wax nañ ne ginnaaw ci ay jamono ca ginnaaw biñ ko tege woon loxo ci trafic de drogue ak yeneen ci aju moom daanaka ba mu ci jógeeg léegi dafa daan nekk nit koo xam ne rek daanaka jëfatul ay jëf yoo xam ne yu nu mën a ràññeele ci biir nit ñi génnam bëreetul ba tax na wax nañ ne dimanche bii ñu génn ci ginnaaw bi midi jotee ba teg ay minutes bu sukkandikoo ci xibaar yi ñenn ñi ko jege lan wax ne ab balu fetal la jëloon bëggoon koo dóor ci kaw boppam ngir xaru visite bi maanaam gardien bi ne ci kër ga moo ko gis gaaw daw langaaw mu ci moom moo ko sauvé ba tax mbir moomo mujjul am naroon nekk jéye ju rëy Idrissa Seck ginnaaw bi ñu yëgee xibaar bi wax nañ ne dafa gaaw dellusiwaat ci kër gi nga xam ne fii la mbir mi naroon a xewe boobaak léegi nag déggaatuñ yeneen i mbir yu ci aju waaye daal jàpp nañ ne moom Abdoulaye Seck bi ku jara jege la waaye rawatina ci lu dalal am xelam ndax lu ko mooy ci melokaanam man na indi jëye joo xam ne ci kawam lu du mën a nettali lay doon ñu am foofa demaat ci beneen xibaar conférence nationale des chefs de parquet ministre de la justice garde des Sceaux di Ousmane Diagne wax nañ ne suba ci alxames ji di ñaar fukki fan ak ñett ci mois de janvier 2025 fas na yéene amal conférence nationale boo xam ne chef de parquet yi ñoom la ci fas yéene dalal ñu sukkandikoo ci Dakaractu nee na waxtaan woo la muy lalu dana ca bokk ñu jéem a xoolaat lu jëm ci wàllum pen yi maanaam bu nu attee daan yi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw nit ñi ak problématique bu surpopulation carcérale maanaam feesaay gi nga xam ne kaso yi fees na ko yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo waxtaanee. fa la ñuy jeexale ca bitim réew immigration clandestine une pirogue de 91 personnes provenance du Sénégal est arrivée à Île de Tenerife. Les pirogues avec des clandestins à la migration irrégulière en provenance du Sénégal continuent à accoster sur Île de Tenerife selon nos sources. Un convoi de 91 personnes dont 21 femmes, 8 mineurs est arrivé ce mardi 21 janvier 2025. ñu ne daal lu aju ci wàllum immigration clandestine maanaam ñi nga xam ne dañuy dem ca bitim réew te duñ ko jaarale ci yoon wi lu toll ak juróom-ñeent fukk ak benn ci ay nit ñoo jóge Sénégal daal di wàcc ca Île Tenerife bi nekk foofu la ca Espagne ni ki tey ji ci talaata gi gaal googu wax nañ ne def na juróom-ñeent fukki nit ak benn yoo xam ne ñaar fukki ak benn ay jigéen lan juróom-ñett ay ndaw lan lii buñ sukkandiku ci ay xibaar mu mel ne daal wax nañ ne mbirum gaal yi moom ba tey jii ñuy wax ak yéen rek nit ñi daal di koy dakkal ndax ñi ngay jël yoon wa di continuer di dem di woon ay xibaar yu ñu indil ci ngoon gi seen mbokk seen xarit Babacar Lo ngeen wéy di topp FPGW di jaajëfal sëñ Mbàkke Jaxate ci programme yi ñuy jox ci suus ñu mën di koy jàllale jaa ngeen jëf.